salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. tey li ñuy waxtaanee mooy kuréel yu bari yi nga xamante ni moom moo nekk ci lislaam wala ñuy tuddoo woo lislaam nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fi woon. léegi lan moo waral kuréel yu bari yooyu am ak lan mooy saafara bi ak wan yoon lañ ci war a topp. kon mbokk yi képp ku dugg rek nga partage live bi tàppate ko su ko defee ñu waxtaan ci loolu noonu ci sujet bu am solo boobu. salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar di leen ñaanal jàmm. tey li ma bëggoon ñu waxtaanee tomb bu am solo la mooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay bàyyi woon kuréel yu bari yii nii wala wan yoon lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk. ndax boo xoolee Sénégal rek wala nga ne Afrique daanaka bëri na ay kuréel yoo xamante ni ñoom ñoo fi nekk ku nekk di woote woo ne yow yaa nekk ci lislaam bu wér wala li nga nekk lu baax la. léegi loolu lan la ci lislaam wax ndax ku nekk sañ ngaa tënk kuréel bu la neex wala ndax yoon yëpp boo ci jaar da ngay dem àjjana wala yoonu yàlla la wala ci yooyu lañ bëgg a waxtaanee. lu ci jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xibaaroon ne ñu mujjantelu jamono dina ñëw sama xeet dinañ teqalikoo ci lu tolloog 73 partis 73 partis waaye nee na 73 yi 72 yëpp safara lañ jëm ba mu des benn kuréel mooy texe. safara lañ jëm ba mu des benn kuréel mooy texe. moo xam ay melokaanu cër jëf wala ay melokaanu yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne wala takunu minal mushrikin bu leen bokk ci ñi nga xamante dañ maa bokkaale mooy bokkaalekat yi. mu mel ni yàlla danga ko wax ne ko ñooñu ñan la mu mel ni yàlla danga ko wax ne ko ñooñu ñan la mu lay wax mu lay wan ñooñu ñan la seeni critère. mu mel ni yàlla danga ko wax ne ko ñooñu ñan la mu lay wax mu lay wan ñooñu ñan la seeni critère. mu ne min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan mu ne mooy ñi nga xamante ne dañoo tàqale seen diine ñu def ko ay pàcc kon loolu yonent bi daf ñu ko moytandikuloo woon. yàlla subhaanahu wa taala sax moom moo ñu ko moytandikuloo lu jiitu naka noonu tam comme niñ ko waxee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam moytandikuloo ñu ko. mu ne wala takunu min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan mu ne bu leen bokk ci ñi nga xamante dañoo tàqale seen diine def ko ay pàcc ku nekk nag di bëggee la ngay nekk. naka noonu pàcc ku nekk nag di bëggee la ngay nekk. naka noonu niñ leen ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne
dinañ teqalikoo. moo tax sadaqa rasuluhul karim yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii da lay won ne yàlla moom moo ko yónni. yonent bi dundul ci jamono jii waaye naka la xamee ne dinañ dem ba yàlla moom moo ko yónni. yonent bi dundul ci jamono jii waaye naka la xamee ne dinañ dem ba jëmmi jamono xeetam di teqalikoo. lu ko xamal kon dalay won ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la yàlla moom moo ko yónni. te moom ba mu aj ci aj bi nga xamante ni moom la mujjee def lan la wax? maa ngi leen di bàyyeeg ñaari mbir yoo xamante ne boo leen ci jàppee doo leen sànk ba mukk. bàyyeeg ñaari mbir yoo xamante ne boo leen ci jàppee doo leen sànk ba mukk cey abadan. ku ci jàpp ñaar yooyu doo sànku. mu mel ni danga ko laaj ne ko ñooyu ñan la ñaar yooyu ñaari mbir yooyu lan la? mu ne téere yàlla bi ak sama sunna. ñaar yooyu ngay jàpp doo sànku. waaye ku jàpp ci leneen lu wuuteeg ñaar yooyu moo xam ku la ko mënti indil, moo xam na nekk sa baay, sa maam, sa sëriñ, keneen ak keneen ko sa sëriñ. saa sam jàngale xamal ne yaa ngi ci cànkute. bokk nga ci kuréel boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan kuréel boobu du texe. ci cànkute bokk nga ci kuréel boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan kuréel boobu du texe. kuréel bay texe mooy kuréel bi nga xamante ni dafa nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak ay saxaabaam ci lépp nag ci jaamu yàlla. yàlla subhaanahu wa taala waxaat ñu ne ba muy wàcce suñu maam aadama nga xamante ne la mu ko wax daf ma concerné ku nekk Gambie, concerné ku nekk Maroc, concerné ku nekk Europe. maadaama yaa ngi jullit nga rek wax ji daf la concerné. wala sax même nekkoo jullit yàlla ba mu ñuy wàcce ci kaw suuf lan la wax? ihbitu minha jamian. dem leen ci kaw suuf yéen ñëpp mboole seen doomu aadama yeeg yëpp. mu ne fa imma yatiyannakum minni huda. mu ne sama njub de dina ñëw mooy alquran mooy sunna ndax loolu. mu ne sama njub de dina ñëw mooy alquran mooy sunna ndax loolu la fi yàlla wàcce. mu ne sama njub de dina ñëw mooy alquran mooy sunna ndax loolu la fi yàlla wàcce. ndax loolu la fi yàlla wàcce. mu ne nag njub yoolu dina ñëw waaye nee na faman tabia hudaaya ku topp njub yooyu njub bi falaa yadillu doo sànku wala yasxaa doo texee di keroog yawmal xiyaam. kon yàlla bàyyiwuñu ñuy làmbatu rekk ku nekk di wax naan kenn xamul bu yoon walla yàlla gërëm. déedéet loolu waxu caaxaan la. yoon wa jëm àjjana yonent bi xamle na ko, yàlla xamle na ko. yoon wa jëm safara yàlla xamle na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamle na ko. ku topp yàlla ak yonentam da ngay dugg àjjana. wa man yuti allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. mu ne ku topp yàlla ak yonentam da ngay texe gu màgg. xanaa loolu leer na. wa man yuti allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. mu ne ku topp yàlla wa man yuti allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. mu ne ku topp yàlla ak yonentam da ngay texe gu màgg. mu ne wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. mu ne képp ku moy yàlla
muy yonentam da ngay sànku gu biir. kon ñaari garantie yooyu moo am boo bëggee jub texe toppal yàlla ak yonentam soo bëggee sànku moyal yàlla ak yonentam lii rek jullit yi buñ ko xamoon ni kon teqalikoo bi am pii ni du am. murit am loo xamante ni da koy jaamoo yàlla te tiijaan du ko def. tiijaan am ay pratique ak ay ngëm-ngëm yoo xamante ni murit du ko def. xaadir am ay pratique am yoo xam ne murit du ko def. ku nekk rek am say pratique yoo xamante ni keneen du ko def. loolu daf lay tegtal ne loolu di l'islam. l'islam dafa universel. chargeur yooyu ñu doon wax naan universel wala commande islam dafa universel. chargeur yooyu ñu doon wax naan universel wala commande yooyu noonu ñuy wax universel nga xamante ni xeetu télé looloy universel nga xamante ni dañ koy wax passe-partout caabi boo xamante ni fépp la mën a tijji fépp la mën a tijji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu fi indi muy alxuraan ak sunna dafa universel dafa valable pour mboolem dëkk yi pour mboolem àdduna pour mboolem nit ñi pour mboolem jinne yi. amul loo xamante ni waa Sénégal ñoo ko jagoo ñoom ñoo koy def waaye waa Màkka duñ ko def. wala loo xamante ni waa Inde dañ koy jaamoo yàlla waa Chine duñ ko jaamoo yàlla. wala loo xamante ni waa Gambie ñoo ko jagoo di ko jaamoo yàlla waa Mali duñ ko jaamoo yàlla. lii rek soo ko comprendre da ngay détecter li ñuy wax bidaa. lépp loo gis benn tarixa jagoo ko moom kase di ko def xamal ne loolu bokkul ci lislaam. lépp loo gis ñu laal ko benn tarixa yëngatu te yeneen tarixa yi yëngatu lu bokkul ci lislaam. mën nañ ci joxe ay misaal ndax yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ma arsalnaaka yónniwuma la illa kaafatan linnaas lu dul ci mboolem nit ñi. kon bàyyiwul kenn. kon lan moo tax murit moom di jébbalu ci sëriñam àdduna ak alaaxira te ñeneen ñi duñ ko def? lu tax murit di sujjóotal sëriñam te ñeneen ñi duñ ko def? bokkul ci lislaam. bokkul ci lislaam. bokkul ci lislaam. naka noonu ngay ñëw ne naan sa sëriñ aslamtu nafsi fi dunya wa uxra jébbal naa la sama bopp sama bakkan àdduna ak alaaxira te ñeneen ñi duñ ko def. bokkul ci lislaam. bokkul ci lislaam te dafa xaram nit di jébbal sa bopp doomu aadama mbindeef. yàlla la ñu war a jébbal suñu bopp moo xam bu ñuy dund moo xam bu ñu deewee. naka noonu lan moo tax tiijaan yi ñoom ñu am seen salaatul faatiha ne moom moo gën benn per bi rek nga jàng ko moom moo gën juróom benn junni kaamilu alxuraan te ñoom rek ñoo ko jagoo? bokkul ci lislaam. naka noonu tamit tiijaan yi ñoom rek ñoom ñooy wasifa ñoom rek ñoom ñooy lal seen bokkul ci lislaam. naka noonu tamit tiijaan yi ñoom rek ñoom ñooy wasifa ñoom rek ñoom ñooy lal seen mbalaanu wasifa di wasifa naan Aboubacar day teew, Omar day teew, Ousmane day teew, Ali day teew, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day teew. loolu bokkul ci lislaam. bokkul ci lislaam. kon lépp loo xamante ni dañ ne tarixa bii moo ko jagoo te ñeneen ñi duñ ko jëfe loolu bokkul ci lislaam. bidaa la. léeg-léeg mu nekk sax shirk. kon wenn yoon moom mooy jëm àjjana
moo tax saa yooy julli yow yaa ngi wax naan ihdina siraatal mustaqim yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub bi ihdina siraatal mustaqim yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub bi yoon wu jub boobu nag nekkul ne loo xamante ne lu kenn xamul la lu ñu xam la mooy mooy yoon wi yonent yi tegu woon muy yonent suñu yonent sallallahu alayhi wasallam naka noonu moom la saxaaba yi tegu woon moo tax yàlla gërëm leen ci kaw suuf fekk ñoom ña ngay dund pourtant ba mu leen di gërëm am na ñeneen ñu doon dund ci kaw suuf waaye la ñu nekkoon moom la yàlla gërëmul moom moo tax gërëmu leen amoon na ñu doon dundal waaye lan moo tax mu ne radiyallahu anhu wa radu anhu ak tamit laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka taxta shajara yàlla gërëm na jullit ya doon jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suufu garab ga li tax yàlla wax ko tegg fa ñeneen ñi mooy que ne ñoom la ñu nekkoon yàlla daf ko gërëm kon yoon wi nga xamante ni moom moo jëm àjjana nit ñi xam nañ ko boroom xam-xam yi xam nañ ko yàlla xamle na ko kon li ñuy faral di wax naan bu ñu demee ba yowmal xiyaam yàlla àtte yàlla fii la njëkk a àttee loolu caaxaan la yàlla yowmal xiyaam day àtte loolu moom dëgg la du jaas laa rey ba fii amul sikki sàkk sax waaye nag fii la njëkk a àttee fii la njëkk a wax ne képp ku topp yàlla topp yonentam da ngay texe waaw beneen bi mu ne su fekkee ne bëgg ngeen yàlla bëgg leen topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu waxal làmmiñu boppam ne kullu ummati yadxuluuna al janna illa man aba sama xeet wépp dinañ dugg àjjana ba mu des ka bañ saxaaba yi ne ko kan mooy ki bañ mu ne man ataani daxalal janna képp ku ma topp da ngay dugg àjjana wa man asaani faqad aba képp ku ma mooy yow yaay ki bañ a dugg àjjana kon yoon wa jëm àjjana xam nañ ko mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag lan moo tax yàlla ne ko yónniwuma leen lu dul ci mboolem nit ñi ngir nga bégal leen xupp leen ba pare moom la mu nekkoon mu nekk wenn yoon muy alxuraan ak sunna léegi nag ñu ñëw ba fii ci Sénégal génn guma Sénégal de waaye Sénégal rek mu bari ay yoon loolu da lay won ne Sénégal ña nga ca mbooy ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour dafa toog pour jàngale nga xamante ni yonent bi moo mën a jàngale mu rëdd benn yoon bu jub yoon boo xamante ni jub xocc la rëdd mu rëddaat ay yoon yoo xamante ni dañoo dogaale yoon wu jub bi comme ay ñal loolu ñuy dem ci àll yi walla ci tool yi dinañ ko xam ñàll mooy léeg-léeg nga dugg ci benn àll boo xamante da ngay gis yoon wu yaatu waaleykum salaam yoon wu yaatu léeg-léeg nga gis ay yoon yu sew yu dogaale yoon wu yaatu wi yoon yooyu noonu nga xamante ni des fois da ngay jékki-jékki jaar ci réer walla nga jékki-jékki mu am ay xaaxam dagg yoon woowu yoon yooyu ñoom ñooy ñàll yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li yàlla di wax naan wa anna hadha siraati mustaqiman lii moom mooy sama yoon wu jub bi wa anna hadha siraati mustaqiman mooy yoon wi mu rëdd noonu bu ngand bi te leer naññ mu ne lii moom mooy yoonu yàlla bi wa anna hadha siraati mustaqiman yàlla mu ne fattabi'uhu nañ ko topp lu mu ci teg wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili mu ne bu leen topp ñàll yi yoon yu sew yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko rëddoon dogaale yoon wu jub bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nee na buñ ko topp daf ñuy tàqaleeg yoon wu jub bi
mi ngoog li la koy won mooy Sénégal fii ngay am sëriñ moom mu bind ne moom du dee comme murid yi ni ko seen sëriñ si bindee nee na moom du dee naka noonu tam mu bind ne nosu mbindeefu jamonoom mi ngi ci loxoom gis nga ko xam nga ni kooku boo ko toppee da lay sànq naka noonu fële na le Ahmad Tidiane moom it bind ne képp ku nekk taalibeem da ngay dugg àjjana te kenn du la xisaab ak lépp loo mënti jëf ci bàkkaar loo mënti jëf nee na nga goronteeg Tidiane mu may la soxna wala nga may ko soxna nee na yow da ngay dugg àjjana sa doom day dugg àjjana sa sët day dugg àjjana ñëppay dugg àjjana loolu boo ko toppee da ngay sànku mu indi wérd boo xamante ni nee na wérd bi moo gën alxuraanul karim loolu soo ko toppee da ngay sànku moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yoon yu sew yooyu noonu bopp yoon bu nekk benn seytaane ma nga fa toog moo xam mu nekk nit moo xam mu nekk jinne di dévier nit ñi ci yoonu yàlla bi kon yoon wa jub yoon wa yàlla gërëm muy yoonu alxuraan ak sunna mi ngoog loolu nee na bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku ba faw parce que lan la ñaari yoon yooyu noonu te benn lay doon yàlla moo ko garanti yàlla moom moo ko garanti ndax yàlla subhaanahu wa taala amul weneen yoon wu mu garanti wudul yoon wii moo tax ngay gis ay nit ñoo xamante dañuy jéem a dugal ci yoonu yàlla bi lu ci bokkul boroom xam-xam yi di jàmmarloo ak ñoom naan leen lii bidaa la lii bokkaale yàlla la lii bokkul ci sunna nangam tàggat ay góor tàggat ay nit ba ñuy défendre yàlla waaye su fekkee yeneen yoon yi la moom dañ koo sos ci lan ci xel dañ koo sos ci bidaa moo tax chaque jour rek dañ ciy yokk ay bidaa yu bees chaque jamono ñu ciy yokk ay bidaa yu bees imagine leen yoonu murit ba muy soog a door wenn yoon la woon mujj gi mu ñëw créer beneen boo xamante ne mooy lu mel ni Baay Faal yi ñu bañ a julli bañ a woor après mu ñëwaat cantaakoon yi après ñu ñëwaat yàlla yi après ñu ñëwaat damay lim rek bari na ay yoonaat c'est parce que lan la nekkul lu yàlla garanti nekkul lu jógee ci kaw asamaan ma ngoog looloo tax nit di mën a yokk te bu dee diine nag moom yàlla moom moo wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ñun ñoo wàcce alquranul karim te ñun ñoo koy wott mi ngoog kon yoonu yàlla dafa am garanti waaye weneen yoon woo topp amul garanti moo tax tamit bi nga ñëwee ci tarixa tijaan nga jékki-jékki exemple ñeseen yi ñëw ñoom dañ ne ñoom dañuy gis yàlla ñeseen yi gis nga ko am ñeneen mooy tijaan simple yi tijaan yi nga xamante ne ñoom tamit naf sey beneen bi tamit mooy nga gisaat waa kër sang njaay beneen bi nga gisaat waa faydu bi mooy ñuy tëgg ak a fecc beneen bi nga gisaat el cheikh damay lim rek boo ko dee lim doo fi jóge mi ngi noonu c'est parce que lan moo tax yoon yooyu noonu di ñëw di bari di multiplier wu c'est parce que nit moo ko xalaat léegi nag moroomu nitam yi ñoom tamit dañuy ñëw wan ne ko yow dangaa am xel ñun ñu am xel dangaa am sañ-sañ ñun ñu am sañ-sañ ñun tamit dañuy yokk leneen bingo kon loolu moom moo différencier yoonu yàlla ak yoonu yeneen yoon yi te yeneen yoon yooyu noonu day tàqale nit ñi wenn yoon moom moo mën a boole nit ñi mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu indi ndax boo leen xoolee xam nga ñun la plupart ñu ci bari sax mën nañ ne ci l'islam la ñuy judd waaye yàlla subhanahu wa taala ba muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp kenn judduwul ci lislaam waaye yàlla ak mbaaxam ak xam ne lii mu mën a boole mooy alxuraan ak sunna yàlla wàcce ko ba mu ko wàccee ñoom ñu koy dund
far yàlla tàppe seen xol yi mu nekk benn. te pourtant laataa loolu dañoo yàlla mi ñu koy wax dañoo nekkoon ñoo xamante ne dañ doon noonoo di tuurante deret ku mun sa morom duma ku ëppale ay góor noot sa morom loolu lañ nekkee woon askan wi moo gën bii askan wi moo gën bii askan wi moo gën bii waaye yàlla subhaanahu wa taala yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw indi alxuraan ak sunna nga xamante ne moom moo mën a boole nit ñi ñoom biñ ko dundee ñu nekk benn moo tax yàlla di wax naan waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu jàpp leen ci buumu yàlla gi yéen ñëpp te bu leen tàqalikoo kon bu ñu jàppee ci buumu yàlla gi duñ tàqalikoo buñ ci jàppee waaye lan moo waral tàqalikoo bu metti gi ci Sénégal parce que jàppuñu ci buumu yàlla gi ku nekk da nga am loo xamante ni loolu nga jàpp ku nekk da nga am loo xam ne loolu nga jàpp loo xamante ni sa sëriñ wala sa maam wala sa baay moom moo ci nekkoon moo ko fondé moom moo tax xel yi ni muy wuutee noonu la nit ñi di wuutee duñu mën a nekk benn duñu mës a nekk benn kon mbokk yi bëggoon nañu waxtaan wi gën a yaatu waaye daal li ñuy dénk nit ñëpp moom mooy que ne suñu bëggee mucc yàlla wax nañu yoonu mucc bi suñu bëggee texe yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu yoonu texe bi fenn la mooy alquran ak sunna yàlla mu ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaaq yàlla nee na su fekkee ne bëgg ngeen jub fa in amanu bi misli ma amantum bihi bu ñu gëmee comme ni saxaaba yi gëmee woon faqad ihtadaw ni kon dinañ tegu ci yoon wi mu ne su fekkee dañoo dumóoyu nag ci lan ci xiiroog ŋaayoo dong la ñuy nekk nga jékki-jékki ñu naan la gàmmu bidaa la màggal bidaa la kaza wa kaza nekk xiiroog ŋaayoo rek ci loolu la ñuy nekk c'est parce que lan la dañoo wàcc buumug yàlla gi bu ñu wàccee nag buumug yàlla gi dund gu xat rek la ñuy nekk dañuy tàqalikoo li mën a boole jullit ñi kon moom mooy ñu jëlee fenn seen diine te beneen bi mooy li lay wan ne yoonaat yi nga xamante ni nit ñi ñoo ko créé day tàqale nit ñi c'est parce que ku nekk ak fa ngay jëlee sa diine exemple am koo xamante ni day ne moom sëñ Touba lay jëlee diineem am koo xamante ni day wax ne moom sëñ Alaaji Maalik lay jëlee diineem am koo xamante ni moom ci Baye Niass lay jëlee diineem yu demee noonu am koo xamante ni ci gént lay jëlee diineem comme Cheikh Tidiane am koo xamante ni moom ci baatin wala zawq wala xaqiqa yooyu yëpp da lay tàqale léegi nag fan la ñu mën a nekkee benn mooy fi nga xamante ni fi ñu jëlee suñu diine ñaari sources yi la mooy alxuraan ak sunna moom moo tax dañuy mën a nekk benn waaye su fekkee ne ay nit ñu différent wala ay sources yu différent la ñuy jëlee suñu diine day tax duñu nekk benn parce que tey mën nga ñëw indi lii mooy jàngale Alaaji Maalik mu wuuteeg jàngale Sëñ Tuubaa ndax loolu am na ci exemple jàngale li ñuy wax naan jàngale sëriñ bi mooy que ne alxuraanul karim wala boog kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu ko Tuubaa loolu xam nga ne boo ko gëmee ak ki gëm ne man dama war a dem aji Màkka naka ngeen di nekkee benn doo leen mës a nekk benn kon ñu bokk fu ñuy jëlee suñu diine moom mooy tax ñu mën a nekk benn waaw ñu bokk waxdatul masdar mooy fi nga xamante ni fi ñuy jëlee suñu diine mu nekk benn loolu moom mooy tax ñu mën a nekk benn waaye su fekkee ne yow man bu may daliloo wala man su may référé wu ci alxuraan lay référé wu yow booy référé wu ci mbindu sëriñ bi ngay référé wu wala booy référé wu ci gént si Ahmad Tijaan ngay référé wu naka la ñu mën a nekkee benn du ñu mën a nekk benn du ñu mës a nekk benn mi ngoo barakallahu fikum jazakumullah xeyran kon xam naa mbokk yi ñu ngi yem foofu noonu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu